سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara ñu ñëwaat yeggali incha allah taala nab-nabi biñ doon nab-nabeendoo ci ngëneel yu rëy yi nekk ci salaatil fatih lima ughliqa da nga xam ne lu jiitu yëpp julli ci yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam julli ci yonent bi rek moom moo bëri ngëneel salaatil fatih nag wax nañu yenn ci ay ngëneelam ci benn vidéo bu njëkk tuddoon nañu ni maanaam képp ku jàng benn salaatul fatih lima ughliqa waaw mu ngi doon tolloog kawnu bi yëpp kawnu bi mooy li fi nekkteef bi yëpp ngi dégg mu ngi mel ni ñu sàbbalandoo yàlla benn yoon tiyaaba bi yaa ko moom ba tey mu ngi mel ni kawnu bi yëpp ni mu toll mu zikkër bi mu zikkër ngeen tiyaaba yooyu yaa ko moom mu ngi toll ni ba tey it mboolem ñaan bu ñu ñaan si kawnu bi muy ñaan bu mag ak ñaan bu ndaw tiyaaba bi yow yaa ko moom waaye boobu nag 6000 fois muy tasbix bi muy zikkër bi muy ñaan bi léegi nag ñu bëgg dugg ci beneen wax boo xam ni Seydina Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu moom mi nga xam ni moom la yàlla dogal ni salaatul fatih ci loxoom la noroon tasaaroo créé wul salaatul fatih du moom moo gën di si kaw suuf waaye nag ci loxoom la yàlla dogaloon ni la waroon tasaaroo te loolu mooy li xew kon Seydi Mouhamadul Mishri mu ngi nettali mu ne thumma qaala radiyallahu anhu mu ne Seydina Cheikh nee na fa sa'altuhu sallallahu alayhi wa sallam hal xadiisu inna salaata alayhi sallallahu alayhi wa sallam marratan taadilu thawaaba 400 gazwatin kullu gazwatin taadilu 400 xajjatin hal saxiihun am la moom Seydi Mouhamadul Mishri mu ngi nettali mu ne Seydina Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu moom moo ne fa sa'altuhu sallallahu alayhi wa sallam man maa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku mu jombal nag demal mbëkk miir est-ce que nit mun na laaj yonent bi ginnaaw bi mu fi jógee kay yonent bi gisewul ak ñoom yonent yàlla Moussa jour rañaan bi muy dem di ñëw yonent yàlla Moussa di ko laaj naan ko sa borom lan la dénk mu wax ko mu ne ko juróom fukki julli mu naan ko dellul nga dem gis ko sa xeet àtt nañ ko dem ak dikk muy dem di ñëw yonent bi dajewul ci guddi rañaan gi asamaan bu njëkk ak maam Adama mu ñëw dugg fa nuyoo maam Adama tontu ko ne ko marhaban bi maanaam bibni salih wa nabiyi salih mu demul asamaanu ñaareel daje fa yonent yàlla Isa ak Yaxya ñetteel yonent yàlla Yusufa ñeenteel yonent yàlla Idrisa juróomeel yonent yàlla Haruna juróom benneel yonent yàlla Musa juróom ñaareel yonent yàlla Ibrahima fu nekk egg na mu nuyu leen ñu tontu ko foofu nañ fa leeral nit ñi te du ay seeni ruux jëmm yi la fa fekk te lu jiitu loolu dem na baytul maqdis fekk fa mboolem yonent yi mu jiite leen ñaari rakka aywa loolu bu ñu ko lijjantee dinañ jéem a mën a lijjante ndax est-ce que nit mën na gis yonent bi ginnaaw bi mu faatoo di wax ak moom donte moom gis na ay yonent ginnaaw bi mu faatoo mu nuyu leen te moom yonent la kon bu fekkee yonent yooyu ñoo mun a feeñu kenn di wax ak moom ginnaaw bu ñu faatoo saxantuma moom mi nga xam ne moo leen ëpp doole téeméeri junni yoon ak lu nit mënta lim wasalaam léegi Seydina Cheikh nee na moom moo la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam est-ce que hadis bii di wax ni benn julli ci yonent bi taadilu mu ngi yemoo ci tuyaaba thawaaba maanaam ci tuyaaba 400 ghazwatin ñeenti téeméeri xare ñeenti téeméeri man lan xare xeex maanaam xeex si jihad mu ne ko kullu ghazwatin xare bu nekk taadilu 400 xajjatin xare bu nekk mu ngi wecci ñeenti téeméeri aj hal saxiihun am la mu ne yonent bi est-ce que xadis boobu wér na wala déet ni que benn salaatu ala nabi mu ngi tolloo 400 jihad bu nekk mu ngi tolloo 400 aj est-ce que xadis boobu wér na fa qaala sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne ko bal saxiixun mu ne ko xadis bi wér na péng qaala sayiduna radiyallahu anhu sayidina cheikh nee na raawi haadha al xadis mu ne kii solo xadis bi mooy abu xafsinil mayanishi ku tudd abu xafs al mayanishi dakarahu fi kitaabi mu ngi ko tudd ci téere bu tudd alqira li qaasidi ummi alqura aywa
mu ne fa saaltuhu sallallahu alayhi wa sallam moom Seydina Cheikh ba tey mu ne moom moo laaj Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam an adadi hadihi alghazawat hal taqumu min salati alfatiha lima ughliq 400 ghazwatin faqat am taqumu 400 ghazwatin li kulli salatin min 600 alfi salah Seydina Cheikh nee na bi mu laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam est-ce que benn salati alfatiha day wecci 400 xare 400 jihaad lay wecci kase wala est-ce que wala mu ne ko wala est-ce que 600 000 salaatu yi salaatu fatiha parce que benn salaatu fatiha boo ko jàngee dina wecci 600 000 salaatu budul moom Seydina Cheikh ne ko est-ce que benn salaatu fatiha 400 xare lay wecci wala est-ce que benn salaatu fatiha si en nombre de xare 600 000 salaatu yi muy wecci bu nekk si boobu day wecci 400 xare est-ce que comprendre li ñuy wax wala déet benn salaatul fatiha 600 000 salaatu budul moom lay wecci Seydina Cheikh dafa laaj yonent bi est-ce que benn salaatul fatiha boo ko jàngee 400 xare lay wecci wala li muy wecci ay xare mooy 600 000 salaatu yi muy wecci bu nekk si boobu day wecci 400 xare yaa ngi dégg mu ne wa kullu salatin ala infiradiha wala ala infiradiha 400 ghazwatin fa qaala sallallahu alayhi wa sallam ma maanaahu yenent bi tontu ko ne ko inna salata alfatiha lima ughliqa bi 600 alfi salatin yenent bi ne ko dèjà benn salatul fatiha boo ko jàngee 600 000 salaatu budul moom lay wecci mu ne wa kullu salatin min 600 alfi salatin bi 400 ghazwatin mu ne ko 600 000 salaatu yi salaatul fatiha di wecci bu nekk si 600 000 yooyu bu nekk si ñoom dina wecci 400 xare kon dégg nga kon finalement benn salaatul fatiha ñaata xare lay wecci 600 000 fois 400 bismillah mu ne wa kullu ghazwatin bi 400 hajjatin mu ne te 600 000 yi non seulement dañuy wecc bu nekk 400 xare 400 xare yooyu bu nekk di wecci 400 aj kon nga déggee si ni nombre de aj yi ngay am mooy 400 fois 400 fois 600 000 jëleen seen calculatrice ngeen tapé waay mu ne thumma qaala ba'dahu sallallahu alayhi wa sallam yonent bi wax ko ci ginnaaw loolu inna man salla biha ay bilfatiha lima ughliq marratan wahidatan hasala lahu thawaba ma idha salla bi kulli salatin waqa'at fi alaalami yonent bi ne ko képp ku julli ginnaaw lii nii nag yonent bi ne ko képp ku jullee ci moom salatul fatiha lima ughliq mu ngi mel ni di nga am ci tuyaaba mbooleem salaatu bu rot ci kawnu bi ci aalam bi mboolem salaatu bu rot ci aalam bi rek mu ne ko min xoole dégg na mu ne mboolem salaatu bu rot ci adduna bi yeneen bi nee na ku julli ci moom benn salaatu fatiha di nga am tuyaaba mboolem julli buñ julli ci moom ci aalam bi min kulli jinnin mu bàyyeekoo ci bépp jinne wa insin ak nit wa malakin ak malaka 600 alfi salaatin non seulement mboolem malaka yi lu ñu julli yaa ngi dégg de boo jullee benn salaatul fatiha di nga am lu mboolem malaaka yi julli ci yonent bi mais fois 600 000 mbooleem jinne yi luñ julli di nga ko am fois 600 000 mbooleem nit ñi luñ julli di nga ko am fois 600 000 mu ne ko 600 alfi salaatin min awwali dëhrin te loolu ñaata nga koy am min awwali dëhrin ila waqtin talaffuzil musalli mu ne di nga ko am depuis bi jamono xewee yaa ngi dégg de mboolem julli biñ fi julli depuis bi jamono xewee parce que bul fàtte ni que balaa nit ñi malaaka yi ñu ngi fi woon te balaa nit ñi jinne yaa ngi fi woon mu ne mboolem julli biñ fi julli depuis jamono bi mu tàmbalee ba instant bi nga koy wax instant bi yow tey par exemple yaa ngi en 2024 salaatu bi ngay julli ci yonent bi en 2024 di nga ci jëlee mboolem malaaka yi depuis bi jamono tàmbalee am julli buñ musoon julli ci yonent bi dinañ la ko jox fois 600 000 mbooleem jinne yi tàmbali am depuis bi jamono amee julli buñ mës a julli dinañ la ko jox fois 600 000 mbooleem nit ñi julli buñ mës a julli dinañ jox tuyaa bi fois 600 000 mu ne ay ka annahu mu ne wax ji lu muy firi mu ne ay ka annahu salla bi kulli mu ne ka annahu salla bi kulli salatin 600 alfi salatin min jami'i salawati alalamin umuman malakin wa jinnin wa insin mu ne loolu dafay mel ni mbooleem malaaka yi mbooleem jinne yi ak mbooleem nit ñi seen salaatu yëpp la ñu boole yow sa bopp mu mel ne yow yaa ko julli 600 000 fois dégg nga wax ji de mu ne wa kullu salatin min dhalika bi 400 ghazwatin mu ne te mbooleem yooyu 600 000 yi ma la tuddal nii mu ngi mel ni yaa ngi ko def bu nekk day wecci 400 xare mu ne wa kullu salatin min dhalika bi ta'irin mu ne te bépp salaatu bu nekk nag ci liñ la wax nii 600 000 fois yooyu noonu
bu nekk dana yàlla dina si bind benn njanaaw boo xam ne mu ngi yore 70,000 laaf yaa ngi dégg mu ne wa kullu salaati min dhalika bi zawjatin min alxuuri wa 10 xasanaat wa maxwi 10 sayyi'aat wa raf'i 10 darajaat yonent bi nee na te bépp salaatu bu nekk di nga si amee lan bi zawjatin soxna min alxuur ci xuurul ayni wa 10 xasanaatin di nga si am fukki tuyaaba wa maxwi 10 sayyi'aat dinañ la si fompal fukki bakkaar fukki ñaawteef wa raf'i 10 darajaatin dinañ la si yëkkatee fukki daraja encore yaa ngi dégg wax ji li yëpp ci benn salaatul fatih mu ne wa anna allaha yusalli alayhi wa malaikatuhu bi kulli salatin 10 marrat yamul ci loolu yàlla sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu ak mbooleem malaakaam yi dinañ julli si yow fukki yoon ca salaatu bu nekk naam mu ne wa takunu lahu nuuran fi lqabri wa nuuran ala siraat mu ne te dina la nekkal leer sa biir bàmmel mu nekkal la leer ci kaw siraat boo koy jéggi maanaam daal sa adduna day baax sa laaxira baax kon boog saxal ci salaatul fatih kenn sikkarul lu mel ni moom sax si daayiman abadan di nga gis ngëneelu adduna ak àllaaxira ubbiteeku adduna ak àllaaxira defaru adduna ak àllaaxira ndaxte yonent bi moo toll noonu du nit ñi de du tijaan yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo toll noonu salaatul fatih li mu koy wax moo toll noonu mu ne wa kullu salaatin bi 100 sadaqatin maqbulatin mu ne te bépp salaatu tamit boo julli ci yonent bi noonu mu ngi tolloog bi 100 sadaqatin téeméeri sarax yoo saraxe maqbulatin yu yàlla nangu parce que jëf mun na am te du nangu waaye bii nag moom yu ñu nangu la yaa ngi dégg mu ne wa qaala Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu mu ne Seydina Cheikh nag wax Cheikh nga xam ni radiyallahu anhu yeewte ci moom la fekk baax mu ne fa ida ta'ammalta bi qalbika alimta anna hadihi as-salat la taqumu laha maanaam mu ne la taqumu laha ibadatan fi marratin wahidatin la taqumu laha ibadatun fi marratin wahidatin mu ne fa kayfa biman salla biha marratin mu ne maada lahu inda allahi mu ne wa hada xaasilun fi kulli marratin minha mu ne Seydina Cheikh nee na boo settantelee salaatu ala nabi salaatu fatih bi li ñu la si wax nii nga ne li maanaam li nga siy jëlee da nga xam ni benn jaamu yàlla munul génnee lii mu ne kon léegi waxatuma la nag nit koo xam ni def na ko ay yoon kon kooku lan la siy génnee lan la siy am ci tuyaaba ak ngëneel maw ne maada lahu inda allahi kooku lan kon la ko yàlla dencal yaa ngi dégg mu ne hada xaasilun fi kulli marratin minha mu ne te lii mu la wax ni yëpp benn yoon bu nekk nga ne lii nga fi dégg ni yëpp ci benn salaatu ala nabi rek benn salaatu fatiha kese lay génne kon imagine toi léegi nga wax ko ay yoon yu bëri mbokk yi jàpp leen salaatul fatiha ba mu dëgër këj na gën a rëkk nañ ko gën a rëkk ci jaww ji na tasaaroo bu baax a baax allahumma salli على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين